mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax di leen wax ngeen tel jàpp sur Sport 221. Pape Maïssa Ba mu amal doublé ci 3 minutes club ba mbir mooy Grenoble kon ñoom ñooy remporter 3 points ci Ligue 2 bi face à Caen. bu fekkee aussi Henri Saivet doublé la amal seen journée bi ñu amal contre Bastia ñu daan 4-1. Amine Gouiri moom ka def na tànneefam pour jouer pour la sélection algérienne moom mi nga amoon na possibilité de jouer pour la France. Algérie retiré na candidature pour mën a dalal CAN 2025 de même que 2027. également Amadou Diouf ci benn waxtaan bu yàgg bu doon saxal FIFA The World mu ne nag bañ doon dem ci CAN U17 foofa ci Algérie amoon nañ benn pression bu rëy waaye moom ak i naataangoom amuñu woon droit décevoir le pays bi nga xam ne amoon na ay ndam yu tegloo xam ngeen ne gàddu nañ raay yu bëri kon li leen waroon mooy ñu dem kat. seen mag yi fañ teg seen tànk ñoom aussi ñu tekk fa mu ne nag buy dox ci mbedd bi gis nañ ñi niñ koy xàmmee loolee voilà lu ko jaaxal la waaye nag moom dafay garder les pieds sur terre moom famem ak staff bu général saful koy dimbali ci wàllu bu nu mel. Arda Güler dafa amee waat gaañu moom mi nga xam ne sax Carlo Ancelotti fasaloon na jàppandi na pour mu jëwante sa mercredi waaye cat da ciy dugg kon moom dina toogaat 3 semaines laata mu ñëwaat ci ay jowanteem. Enfin comité de direction bu Premier League joxe na feu vert pour bu ko defee Infinite Athlete doon sponsor bu bees bu maillot bu Chelsea de Nicolas Jackson kon kat dinañ dugal ci sponsoring boobee ay koppar 50 millions d'euros. Coupe d'Allemagne Berne mu daan yu yaakaar bi 0 mu dugal la 63e minute bu Nassar dafa amul passe décisive ci 88e minute ci bii bu Mathys Tel mu def match bu mag a mag kon kat loolee nañ espérer mu doon benn déclic pour la suite ko defee Thomas Tuchel di ko may temps de jeu. waaye nag na ngeen bàyyi xel bu baax en René bien mooy Mathys Tel actuellement mi ngi wane boppam bu baax a baax 8 matchs 5 bi 2 passes décisives. Serge Gnabry ci jogante boobee nag dafa amee bras cassé kon kat sa médical bu waa Berne dinañ saytu ay mbiram sa mercredi xool ba xam ban après toog laata mu ñëwaat ci jogante Barça ñu mën a ko ñaari yoon waaye dafa mujj tembo ak may ko ñaari bal ci ñaar. Fermin Lopez moo égalisé kon première but voilà pour le jour de la Masia et que nag Barça moom mooy conseil provisoirement tête bu Liga bi en attendant Real di jouer ak Girona. Xavier Aguirre bi nga xam ne mooy entraîneur bu Mallorca mu ne nag penalty bi nga xam ne arbitre bi sifflé woon na ko après mu xool VAR annulé ko ci Lamine Yamal pour moom kat ginnaaw ba mu ko xoolee vraiment y avait penalty. FC Séville de Boubakary Soumaré mu daan yu Almeria de John Lopy 5-1. L'international sénégalais bi joué na ba 64 minutes bañ leen mënee 4-0 laata muy cédé place am. Célèbre chroniqueur Mohamed Gandour assume kan statut de favori pour Sénégal 2019 ñoo ne woon favori de même que 2021 kon 2023 bi mën naa ne kan 2023 bi amul lu ñuy ragal Sénégal mooy tenant en titre kon moom mooy démarre favori waaye nag nañu respecté nañu jox cër suñuy adversaire nag xam ne kan Afrique dara du fi yomb ndax équipe yaa ngi ñëwaat lu ci mën ne Algérie Côte d'Ivoire benn moo koy dalal Cameroun qualifié in extremis sans oublier waa Nigéria. L'organisation de la CAN 2025 kon kan Maroc moom mooy dalal xew boobee ginnaaw gi Algérie ba mu génnee candidature bu fekkee 2027 nag am na candidat yu bëri Sénégal ñi ngi lim ne mën na ko dalal bu baax waaye nag da cee bokk ak i naataangoom lu ci mën ne Botswana Égypte bi am dalaloon na ko ci atum 2019 de même que trio composé Ouganda Tanzanie Kenya ci trio boobee ma mujj lim nag buñ moyul ñoo ko dara dalal Dakar xam ngeen ne buñ xoolee situation géographique bu Afrique du Nord dalal na ko de même que Afrique de l'Ouest kon li ci des rek mooy que Afrique australe bi am yàgg na lool dalaloon xew bu ni mel kon buñ moyul kat dinañ leen ko jébbal waaye dara leeragu ci kon dinañ xam ba xam fu wane ti mujjee ti gëtëm ce jeudi et que jàppale Manchester United en titre qualifié na ci 8e de finale bu Carabao Cup bi pour daan 3-0 et que jàppaleen Casemiro nag meilleur buteur de Manchester United en compétition confondue 4 buts pour le Brésilien Sofyan Amrabat mu def match bu rëy une première avec les Red Devils mu ne nag benn rêve la woon ba mu nekkee xale Manchester United et que ginnaaw gi joŋante bi mu ne sax bu laajee mu doon gardien sax dina ko def rien que cofeel bi mu am ci Manchester United ki nga xam ne mooy Osimhen moom kat ak agent mere nañ lool club bi nga xam ne mooy Napoli ginnaaw gi ba ñu poussé benn vidéo sur TikTok ñu koy ñaawal ginnaaw gi ba mu arrêté plante yam est-ce que li ko dudd mooy que problème bi dox ci digganteem ak Rudy Garcia naam jégalu na club bi est-ce que kat voilà loolee taxul waaye kat dañoo mujj supprimer vidéo bi nag waaye taxul benn yoon agent bu Nigérien bi mooy Kalinda
mu ne nag dinañ entamer benn action en justice contre Napoli. mën naa ne une ingratitude joxuñu benn cërkat seen ay jour moom mi am ne wane woon na boppam bu baax soo bu ngeen pour que der bu ñuul ci Italie da ngay waxte dee rek waaye ñu bëri kat fulaaluñu ko. Paris Saint-Germain mi ngi xuus bu baax pour mën a xaatimatal contrat Warren Zaïre-Emery bi nga xam ne voilà 2006 donc la juddu actuellement ma ngay wane boppam c'est le club de la capitale. Jadon Sancho dafa désactiver compte Instagram am après situation bi mi ngi koy dund ak waa Manchester United selon Marca jour bu Casablanca bi mooy Xabi Alonso mooy doon entraîneur bu bees foofee ci Real de Madrid la saison prochaine pour qualifier CAN 2024 ci wàllum jigéen ñi. xam ngeen ne Cameroun daaw ko daan uute waaye cette fois ci Kenya moo jaar ci kawam ci premier tour bi éliminé ko ci teg dóor ya kon nag une première que les Lions indomptables duñ qualifié depuis 1995 selon The Sun assure que ki nga xam ne mooy Marco Cucurella voilà mën na rejoindre Real de Madrid cet hiver. pour rappel latéral gauche bu espagnol bi Barça ñoom ñoo ko formé. jàpp leen seen tour bu baax a baax ndax football am na ci ñoom yaakaar kon kat ki ngay tàmbale mooy Djibril Soumaré milieu terrain la kon yi ñeenti match mu joonte dañ ko tabb ñaari yoon voilà homme du match kon moom mel mooy ancien joueur bu Buy Sport bi kat mi ngi wone boppam bu baax a baax et que ki nga xam ne mooy Saliou Madia aussi 2003 benn ailier la réserve bu Las Palmas ginnaaw bañ daane 6-2 mu wone boppam en championnat. doublé la amal nag moom it mooy Bakary Sow 2006 la juddu ak U18 yu waa Séville. l'attaquant sénégalais nag 5 buts la amalagul 1 passe décisive en 3 matchs en cas de départ d'Ander Onana bu fekkee dafay quitter Manchester United kon les Red Devils dañoo bëgg a dalal Jan Oblak le portier d'Atlético Madrid. coupe du monde des malentendants bi nga xam ne mooy ñeenteelu édition bi suñ gaynde xam ngeen ne seen premier match ñoo daan waa Argentine ñaareelu match ñu témboo ak Ukraine ñaari bal ci ñaari kon ñoom am nañ 4 points actuellement ñooy co leader ak waa Ukraine kon li leen war mooy que ñu am match nul wala bokk victoire et que contre Thaïlande lay doon. match boobu dinañ ko joŋante ce mercredi à partir de 8h30 GMT. kon ci ñeenteelu édition bi nag buñ qualifié dina doon lu rëy kon ñu souhaité leen bonne chance Demba Jeex nag dafa laaj ay motivation waaye liñ gis nii kat dalul xel ci départ ba lu woon am problème mu billet ba tax sax ñu am retard naam yegg nañ waaye nag seen séance d'entraînement bi ñu amal maillot staff amuñu ay loisir t-shirt amuñu loisir dossard sous-vêtement seen ay yére bopp lañuy sol demal tàggatu vraiment lu ñuy ñaawlu la bu baax a baax. waxuma la sa équipement purement waaye kat mën naa talent local yaa ngi fii ndaxte boo xoolee compétition bi nga xam ne moo gën a suufee ci Sénégal mooy wàllum nawetaan équipe bi dañuy sol ay loisir yu nice waaye équipe nationale nag lañ wax moom la ñu leen sax confectionnel ay maillot wala ay loisir yu mën ko sol di amal entraînement kon lu ñuy déplorer la bu baax a baax kon nañu gën a jox seen ak cër bu ndax kat waxuma la Sénégal waxuma la ñoom waaye drapeau bi la ñuy représenté foofee ca Malaisie waaye ñu encouragé leen di leen wax kat dem ba jeex ñu am 3 points bu ko defee ñu qualifié ci ñaareelu tour bi.